Hello, my friends. How are you doing? Hope that you are doing well. Welcome back to my YouTube channel. Today we have two short lessons. The first one is about meeting Ami and Fatu. They meet each other and they introduce their family. It's about introducing your own family. Yeah. And the second one is a short dialogue. A dialogue between Ami and Fatu. dal leen ak jàmm beneen yoon ci sama seen YouTube bi ñuy jànge anglais tey nekk suñu leçon dañu am ñaari leçon yu gàtt yu am solo ci mit mooy benn bi mooy Ami ak Fatou dañaa daje ku nekk ngay présenter sa morom sa famille membre famille bi beneen bi mooy benn dialogue lañ am maanaam benn waxtaan seen diggante ñoom ñaar ku nekk ngay laaj sa morom di leen wax rek bu leen fàttee abonné ci chaîne bi ngeen koy partager di aimer di like timit da ngeen di commentaire lu leen ci neex ak lu leen ci neexoon awa meet Ami and Fatou donc meet moom mooy daje donc meeting moom mooy réunion waaye jëlaguñ bopp introduce your own family introduce your own family introduce your own family introduce your family also introduce your family ñu ñëw Ami mooy wax mu nekk hello I am Ami this is my sister Awa hello I am Ami this is my sister Awa Ami nekk na ko salaamaaleykum donc hello ba tey nuyoo la salaamaaleykum man la Ami wala maa ngi tudd Ami kii sama rakk la Awa waaw hello I'm Ami this is my sister Awa donc this bi boo ko gisee rek moom mooy wane ne ku ñu présenté kenn nit donc ci kanam danañ gis na fekkee ñu bari la nuñ leen di présenter hello I'm Ami this is my sister Awa donc salaamaaleykum man la Awa wala maa ngi tudd Ami kii sama rakk la Awa la tudd Fatou ñëw hi I am Fatou this is my little brother Mbay hi I am Fatou this is my little brother Mbay donc Fatou na ko salaamaaleykum Fatou laa tudd donc I am Fatou mooy man la Fatou wala Fatou laa tudd kii sama rakk la Mbay donc mooy wane na rakkam ji Mbay la tudd hi I am Fatou this is my little brother Mbay hi I'm Fatou this is my little brother Mbay hi I'm Fatou this is my little brother Mbay donc I am Fatou mooy man Fatou laa tudd wala man la Fatou donc this is gis nga fii ci mi kenn lay présenté moo tax ñuy utiliser this is my little brother Mbay aywa Ami mooy ñëw Ami ne ko this is my father he is a trader this is my father he is a trader this is my father he is a trader donc Ami ne ko kii mooy sama papa donc this is my father kii mooy sama papa he is a trader moom jaaykat la donc jaaykat moom mooy trader commerçant donc he bi mi ngi remplacer father lay remplacer parce que ku góor la moo tax ñu def he this is my father he is a trader après Fatou ñëw moom ci mit di wax donc this is my mother she is a nurse donc gis nga fi amaan nañ this donc pour kenn lañ koy utiliser ba bëggee wax kii sama rakk la kii sama mag la kooku doon kenn nit la kon this lañuy utiliser mu ne this is my mother kii mooy sama yaay donc she is a nurse mu ne ko moom fajkat la donc nurse moom mooy infirmière donc she bi mooy remplacer mother lay remplacer fii ñu ñëwaat donc these are Ami mooy wax these are my grandparents these are my grandparents gis nga fii this lañ utiliser this bi ak this bi nag bokkoo ñu leen bindee bii dafa xaw a xaj ci this ba this la bi this bii nag day wane ne ñu bëri la donc fekkee ñu bëri la comme lu dalay ñaar jëm ci kaw mu ne ko ñii ñooy samay maam donc grandparents mooy my maam these are my grandparents
ok présentation bi donc meeting bi jeex na ñu ñëw ci dialogue moom lañ am fi between Ami and Fatou dialogue. Ami mooy commencé what time do you get up what time do you get up what time do you get up donc da ko laaj fii what time do you get up maanaam dana ko ban waxtu ngay jóg what time do you get up donc get up ak wake up bokkuñ get up moom mooy nga yeewu jóg ci lal bi dem sangu def yooyu mais wake up mun nga yeewu nekk ci lal bi téye sa téléphone kon bokkuñ what time do you get up what time do you get up ban waxtu ngay jóg après Fatou ñëw I get up at 6:30 what about you I get up at 6:30 donc half bi L bi kenn du ko lire moom lañu wax silent letter donc I get up at 6:30 what about you I get up at 6:30 what about you mu ne ko ñaari waxtu ak xaaj donc 6:30 waaw I get up at 6:30 juróom benn waxtu ak xaaj lay jóg yow nekk what about you moom mooy yow nekk wala bu mu ne la NU tamit moom lay signifie I get up at 6:30 what about you après Ami ñëwul na ko I get up at 7 o'clock then I have a wash I get up at 7 o'clock then I have a wash I get up at 7 o'clock then I have a wash donc I get up at 7 o'clock moom mooy juróom-ñaari waxtu laay jóg then moom mooy rax ci dolli donc then rax ci dolli I have a wash donc rax ci dolli ma sangu I get up at 7 o'clock then I have a wash Fatou ñëw nag so do I moom donc fii waaw dañ ñëw so do I up the point nag I get dressed and then I sweep the compound so do I get dressed and then I sweep the compound donc lu mu ko bëgg a wax fa mooy donc so do I comme bu la nit ki laajee na what do you do nga ne ko lii laay def mu ne man ci mi loolu laay def donc moom mooy so do I da ko wax ne ko man ci mi loolu laay def lu ngay def rek laay def mu ne ko I get dressed moom mooy sol yére donc sol yére get dressed I'm getting dressed maa ngi sol yére xaar ma I'm getting dressed wait for me donc mu ne ko and then moom mooy rax ci dolli donc gisoon nañ fa le then bi moom ci rax ci dolli I sweep the compound mooy day bale kër gi compound moom mooy néeg kër yu mel ni néegu ñax so do I get dressed and then I sweep the compound Ami ñëw na ko do you help your mother prepare breakfast donc do you help your mother prepare breakfast donc do you help your mother moom mooy ndax da ngay dimbale sa yaay do you help your mother ndax da ngay dimbale sa yaay prepare breakfast moom mooy mu defar donc préparer ndékki breakfast moom mooy ndékki do you help your mother prepare breakfast ndax da ngay dimbale sa yaay muy defar ndékki donc do fii dafa am njëriñ moom la ñuy wax am nañu ko ndimbal njaboot donc fii boo xoolee verbe yi nga xam ni dañaa faible les verbes faibles toujours dañu ànd ak do pour nga mën a laaj question ndax fii nga dëkk do you live here waaw donc fii ñu do you help your mother prepare breakfast ndax da ngay dimbale sa yaay pour mu préparer ndékki yes I do we all eat breakfast and then I go to school yes I do we all eat breakfast and then I go to school yes I do we all eat breakfast and then I go to school donc mu nekk waaw waaw donc waaw mu ne si waaw wala waaw loolu laay def wala dama koy def donc mu ne si loolu laay def wala dama koy def ñun ñëpp ñooy bokk ndékki donc we all eat breakfast moom mooy ñun ñëpp ñooy bokk benn table bu ñuy toog di ndékki and then I go to school rax ci dooli gis nga gisaan nañ and then moom mooy rax ci dooli I go to school ma dem si jàngu ba
jàng bu nangu school moom mooy fu ñuy jàngee. Thank you guys for listening to me, and thank you also for watching the videos. Don't forget to subscribe, share the videos with your friend, and like it also. See you in another class. Take care of yourself, guys.